أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وخلفائه والمقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Hadji Malick Sy suñu wéeruwaay ci Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak njabootu Seydil Hadji Malick gi yépp di nuyu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu doon nuyoo njabootu Seydil Hadji Malick njabootu tariqa bi njabootu turuq yépp njabootu diine ji ak lislaam ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fii ci Maam Ndokh TV ànd ak alxaaji Mingu Diop ak Oustaz Mansour Diène ak Tidiane groupe ñu fas yéene ñëw ci bisu juróomeel bi ci weeru koor bëgg cee jàngat ci bisu juróomeel bi mooy yéene koor mooy lan. nit ki lépp lu muy def ci diine te boolewu ci yéene mook entraînement ñoo yem. julli boo doon julli ba pare te yéene woo sëgg sigi moo kuy mel ne moo kuy def gymnastique rek la. yéene gi moo ci am solo moom mooy déterminer jëf ji ndax yàlla yéene ji la soxla moom suñu borom subhanahu wa taala. koor nag daa am lu ñuy yéene mooy booy yéene da ngay yéene ci guddi gi mooy bu ñu nee suba la koor gi ci guddi gi nga yéene boo yéenewul ba suba boo wooree baaxul. Sénégal li ñuy def mooy weer wi feeñ na wala feeñagul ñu dem tëddi bu ñu demee tëddi xëy ñu ni woor nañu ñu woor baaxul. borom kër est-ce que nit mën na yéene koor gi yëpp ni fas yéenaa woor weer wi. maa ngi ciy ñëw bépp koor goo xamante ni nii toftale ga dafa war benn yéene doy na ci. kon weeru koor toftale gi dafa war ci premier jour bi ci ngay yéene ni fas yéene naa woor weeru koor bi yépp pare mais yéene bi boo koy def danga koy def ci guddi gi lu njëkk ngay tëdd waaye boo koy def ci guddi gi danga koy def lu njëkk après feeñu weer wi. xam nga tey mën nga tàndale rek ni suba daal dinañu woor daal di nattale rek daal di tëdd rek daal di yéene ni suba dinañu woor far suba ñu woor fekk si yéene gi fekk si na ni woor nañu waaye ba nga koy yéene amagoo woon yaqin ni weer wi feeñ na kon yéene boobu baaxul. kon d'abord day fekk weer wi feeñ ba mu egsi ci yow beneen bi tamit nga fanaanoo ko boo yeewu woon fajar fekk nag julli nañu ba pare nga doog a yéene baaxul. kon borom kër gu nekk li mu war a def mooy buñ nee suba la ñuy woor bu njaboot di tëddee bul tëdd yow toogal di laablu information yi boo xamee lu leer nga yee leen ni leen ñu jug yéene jàpp pour woor. dégg nga moo tax fardu siyaam niyatin bi laylin faratay koor lay tax koor ga baax la ci yàlla considéré mooy nga yéene ko ca guddi wa tarku wat in aklihi wa shurbihi bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jote ak sa soxna. boo ci def ci loolu bu dee lekk am na lu jaar ci sa gémmiñ ba àgg ci sa biir wala mu jaar ci sa bakkan ba àgg ci sa biir ci sa nopp ba àgg ci sa biir wala mu jaar ci sa bët ba àgg ci sa biir wala ñu pikiir la ko ba mu yegg ci sa biir kullama wasala ilal batni sa koor yàqu na. dégg nga waaye yonent bi nag ni laa siyaama liman lam yabiti siyaam bil layli koor nag ki nga xamante ni nii fanaanoowul yéene koor bu wooree amul woor. waaye nag yéene bi nga xamante ni nit ki da koo def te bi mu koy yéene weer wi feeñagul dafa nattale far yéeneem tombeek weer wi feeñ baaxul. loolu mooy an niyatu qabla subuti shahri baatila loolu mooy an niyatul mutaraddida yéene goo xamante ne da nga koo teg ci déng-déngal da nga doon carte rek far gañe te yàlla de kenn du koy jaamu ci loolu li nga koy jaamu mooy ci yaqiin lu leer naññi wér péng ci la ñuy jaamoo suñu boroom subhanahu wa taala. waaye tamit yéene gi dafay nekk yéene gu ñu ràññeel comme nga ni yéene naa faratay koor masalan parce que nit ki mën na wooru kafaara mën na woor boo xamante ne nii siyaamu tatawwu la da ngay coobarewu rek pour woor yooyu yëpp mën na am ci ay xeetu koor yi dafa bëri. moo tax booy yéene da ngay préciser ni damay yéene woor weeru koor ci commencement bi ba fin bi nga fas yéene woor lépp ci bis bu njëkk bi doy na. dégg nga kon wa takfi niyatun waaxida fii kulli sawmin yajibu tataabu'uhu bépp koor goo xamante ni toftale koor ga dafa war boo ko toftalewul wàcc nga yoon. kon boobu koor googu benn yéene doy na ci comme weeru koor. waaw dañu ne bépp koor goo xamante ni toftale ga dafa war benn yéene war na ca. waaw boo demee ba ci biir koor ga mu dagg nag
ndax di nga dem ba ci biir koor gi léeg-léeg nga feebar toog daal di ba dog kon toftale ga dagg na. jigéen mën na dem ba ci biir weeru koor mu gis ngànt daal di wori lekk après bu demee mu ñëwaat kon toftale ga dagg na. nit mën na nekk ci biir weeru koor tukki bi ko daganal mu bañ a woor mu dem tukki wóorul toftale ga dagg na. kon nag bu fekkente ni nii toftale ga dagg na mu bëgg koo sofaat fala budda min tajdiidi niyati du ñàkk nag dafay beesalaat lii nga xamante ni mooy yéene bi nga xamante ni nii defoon na ko day yéenewaat beneen yéene waaye yéene bu njëkk ba du doy ndax lu tax ndax dog na muy juróomeelu fan bi yonent bi nag wax ni juróomeelu fan bi ki ko woor ba naafila li muy am ci ay ngëneel muy ngëneel bu ñu jagleel juróomeelu koor bi mooy yaxfirullahu lahu wa li abawayhi in kaana mu'minayni nee na bii nag xam nga yi jàll yépp dañ doon wax ni yàlla dina la jéggal say bàkkaar waaye bii yonent bi dafa ni yàlla di lay jéggal say bàkkaar jéggalaale sa yaay ak sa papa seeni bàkkaar waaye ci condition bu fekkente ne sa yaay ak sa papa ñaari jullit lañu woon suñu borom subhanahu wa taala dina leen jéggal seeni bàkkaar lii nag mooy li nga xamante ne ni mooy li ñu indi woon ci bisu juróomeel bi ci alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ànd ko ak oustaz Mansour Diène ak Tidiane Yo groupe ñu leen di jox rendez-vous suba ci juróom benneelu koor bi ak yeneen i ngëneel ak yeneen i leeral wafaqana allahu wa iyaakum li taati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu